dal leen ak jàmm woppi variant delta fa mu jëm ak ñun boo mooy ñax du fa sax ubbil yéenekaay bi di critique yéenekaay bi ne jàngoro ji moo ngay bëgg a jeexal ñi nga xamante ni ñoo ngi leen ëmb te ëmbeeguñ leen yéenekaay bi di nettali tey xam ne nag soxna yi nga xamante ni ñoo amee covid 19 liir yaa ngay loru seen biir Moussa Samb Daaf mooy directeur hôpital Dalal Jàmm la mu xamle ci biir yéenekaay bi nee na jàngoro ji bàyyul sax ñi nga xamante ni dañ leen a ëmb Diouf Sarr ci biir yéenekaay bi di dalal xëy te xam ne ne troisième vague bi léegi rek ñu tàqaliko ak moom tàqaliko boobee sax bu yéexee nag variant delta bi dinañu yóbbu ca terre ndax professeur Ibrahima Niang di socio-anthropologue ne li dee ci covid 19 te feeñul ci xayma yi moo ëpp fu mu yokk si ne ci dëgg-dëgg bu ñu fësaloon li mu ñu faatu boo mooy loxo dina dar gémmiñ kii wax lu jar loxo dal gémmiñ kay mooy Mimi Touré ubbil yéenekaay bi di alerte moom Mimi Touré wax na nag ci biir yéenekaay yu baree bari ci tolluwaayu réew mi ak itam covid 19 bi nga xamante ni moo ngi bëgg a jeexal askan wi waaye nag moom bëggut benn yoon nag ñu amalaat lii di confinement nataalu moom soxna soosé nag moo ngi ne fàng ci biir yéenekaay yu bari covid 19 bi taxoon nag ñuy ñàkk askan wi ngir aar leen ci mbas mi nag 1 million ci doomi réew mi nag jot na leen a ñàkk waaye nag teewul Dakar téeméer boo jël ci kaw positif yi foofu la amee li am ba des kay moom Walfadjri yéenekaay ci la xëy di wàllum politique yéenekaay bi nag mel ni ku yedd ku jégi te naan leen nag fi ñu tollu tembe nag booloo rek wala ñàkk ndax booy xool ci jamono ji ku jégi ci sele boy la nekk di xiini mii ni seenu biir li des ci élection yi bareetul kon faaw rek ñu amaat beneen taxawaay ngir jàmmaarloo ak nguur gi ci jamono ji ka ko jiite di président Sall taxaw na de moo ngay def pootum biir nekk ndax kat yéenekaay bi di laas xëy na wax ne Macky Sall daal recadre les membres de Benno Bokk Yaakaar loolee nag yéenekaay bi ne faaw mu am ndax ku nekk ci jamono ji moo ngay fëgg dënam ne candidat la ci élection gox-goxaat yu ñu dal dee jëm parti démocratique sénégalais signalé na fa mu jëm ci élection locale yi ndax parti maître Abdoulaye Wade bi nag faggu na wagasu taxaw ngir rek bokk ci élection yi parti démocratique sénégalais bu Abdoulaye Wade nag taxaw na relancé waat ci njaayum carte yi ngir rek yokk doole ji am ci réew mi ba reyante bi mel ni tulleeg màlle moo jaaxal ne ñëpp ubbil yéenekaay bi di libération ca jaxaay faree foofee ca Kër Massar Fallou Mbaye am ñaar fukki at ak benn lañu fa faat ci anam yu doy waar ubbil yéenekaay bi di libération ay jam-jamu paaka yu baree bari lañu ko bojj ci biir ak ci baat ba gone googee mujjee ñàkk bakkanam ka tax nag loolee am di F Thiam ak ki faat di bee njaayeen ñoom ñëpp nag ci jamono ji ñoo nga ca garde à vue le soleil yéenekaay xëy di ñu tàggewaat nag le premier tigre de Fass di Mbaye Guèye dëddu àdduna gannaaw ab feebar ba ko tëraloon Mbaye Guèye nag doonoon champion bu mag a mag ci wàllum lamb fii ci réewum Sénégal gannaaw ay jàlloore réew yamu jot a def dundam ak jaar-jaaram lépp nag kërub tasukaayu xibaar bii di syndicalisme point net fësal na ko ngeen mun ko faa jàngee la fësoon lool ci ayu bés bi ñu génn nag mooy palub Augustin Senghor ci bopp fédération sénégalaise bu football bii nekk nag ñeenteel bi mandat loolee tax nag yéenekaay bi di Sud Quotidien maître Augustin Senghor maître du jeu record itam ci xëtam mu njëkk di xamle rek ana ñaata voix rek la Augustin Senghor am contre Mati Touré xamle nag 326 contre 123 loolee tax nag mu ne Augustin Senghor tient son 4e mandat wu Augustin Senghor bii daanaka coow lu bari moo ko daal dee topp mu nekk mandat boo xamante ni daanaka bari woon na coow lool ci biir réew mi jàngeen jëf ba ëllëg